asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw yéen sama mbokki taalibe yi nekk si saytu war may Touba ma dellu si rek di dollee fàttali ak di soññee si lii nga xam ne si lañ nekk te muy ndigal te may gis ni ñun ñëpp nag am nañ ci cër boo xamante ni bii cërub soññee la cërub fàttalee la ndax mbir mi àgg na foo xamante ni wala man boog xam naa si wala yëg naa si loo xam ne mi ngi raam di ñëw te bu ñu deful ndànk yaakaar naa ni loola dana agsi te jàpp naa ni bépp Baay Faal kum mën a doon ka ëpp ay at ba si ki gën a néew ay at lii sa yitte mooy ndamul Cheikh Rafal ndamul kër maam Cheikh Rafal ndamul kër Baay Faal yi ndamul Touba ndamul sëñ Touba te ndam li mi ngi si ñu def liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee. am na nag ñu taxaw te mel ne daal dañoo gàntal ne duñ def li sëriñ bi bëgg nekk si loo xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi koy tere waaw di dugg si kër jàmbur yi di jàpp ay nit ñoo xam ne nii kenn wul leen a jàpp di jëflanteeg ñi melokaan woo xam ne bii bu doy waar la waxtu wu ne ñi ngi indi ay problème waaw bëgg xëy soppi loo xamante ni si yow loola kenn soppi loo wula ko li ngay def kenn def loo wula ko fiñ la yem loo xam nga ko jox nañ la aw kayit wala wax nañ ko ñëpp dégg nañ ko yow nga wéy rek ne ala mikk daal di ngay xëy di jàppee di ngay xëy di toroxal nit ñi wala da ngay xëy di indi ay coow ak i loola ñun taalibe rek ñoo koy def te loolu bokkul ak leenu sëriñ bi sant may sàkku ñun ñëpp kenn ku si nekk doon relais li ñuy wax relais kenn ku si nekk mel ne da ngay taxawaayu sëriñ bi si soññee gi ak li sëñ bi bëgg mu am ko ñu jàllale ko kenn ku si ne wax kàddu googu ñu bokk benn kàddu bu nuy wax mooy nañ amuk dal nañ xam ne yëf yi du caagentum tey lay sotti nañ yam si li nu sëriñ bi digal nañuy génn te bu nu indi benn jafe-jafe buñ jàppante buñ xuloo buñ xeex bu ñu gaañante waaw loolu day mooy liy bëggu sëriñ bi loolu daal laa bëgg nu soññeente si bu nu ko seetloo day ñi ñu liggéeyloo muy sëñ Touba Cheikh Mountakha ak fi mu ko jaarale di Cheikh Bass moom sëñ Abdou Khadir ak yeneen kilifa yi nga xam ne liggéey bi da leen a ñor ñoom ñëpp danoo mel na ñu toog si ay nen waaw kenn noyeetu si kenn amatu nelawutu si ba dallootu si ndax rek yaakaar ji ñu am te yaakaar ji wékku rek si njabootu Cheikh Rafal gi loolee bu yàqoo dara du ko jar si Touba dara du ko jar si yoon wi te gàcce gi kenn duñu si ëppale ndax yaakaar jëpp si njabootu Cheikh Rafal gi lañ ko wékk foo mas a jaar rek da nga daa dégg ñu ne dëkk bi dañ ko war a teg si loxol kër Cheikh Rafal ba ñu demee ba teg ko si nag gis nañ jafe-jafe yi si am yëpp ndax ndëgg sarax yi ñu tegal njooyu ñu ko moytuwuñ ko dañuy tëb rek di si daanu fu ñu toll ñi ngi jàppante fu ñu toll ñi ngi def lu ñuy tere dugg si kër yi jàmbur di jàpp ay xale yu fukki at ak ñett ak fukki at ak ñeent di sonal nit ñi si ay palaaga ki lamaki ay mbaxana te loolu sëriñ bi nee na nañ ko dindi bokk si di tuumaal sa bopp boo duggee si kër luñ la tuumaal yaa ko teg sa bopp waaw wax nañ bu kenn dugg si kër bu kenn toroxal kenn bu kenn àgg ci kenn ak melokaan woo xamante ni bii melokaan wu koy raglu wu raglu la waaw nanu maslaa ak nit ñi di ko def ndànk-ndànk waaw lu ñu mën a sëgg mu jàll ñu sëgg mu jàll ba ban koy mën a saafara loolu yomb na sëñ bi loolu yomb na bu ñu génn bu ñu xuloo bu ñu jàppante bu ñu xeex waaw lu nu mën a defit nañ delluwaat ci kilifa yi loolu yomb na waaye ñu am ñu taxaw te ne ay taalibe lañ yaakaar Cheikh Rafal lank ne duñ ko def loolu day wax bëgg naa ñun ñëpp ñu maase jàpp si kenn ku ne wax kàddu ga nga mën a wax noo ko mën a génnee si saw làmmiñ ngir nit ñi mën koo dégg ngir ñu mën koo topp kàddu gi nag maa ngi sàkku ñu yaatal ko fu ne ndax ba léegi ba du set ñi ngi gis ay dégâts di am ñuy def lu ñu war a def ñuy dem si loo xam ne waxoon nañ leen ne leen lii bu leen sa demati ñoo xam ne dañuy jógal seen bopp génn di dem ak ñoo xam ni kenn santu leen ko yoruñu ay carte wala sax bu ñu yoree ay carte la ñuy def kenn defloowu leen ko nañ amuk dal sëñ bi te xam ne ay taalibe lañ nit ñi nekk si dëkk bépp ñoo yem te ñun ëpp ñu dayoo ñeneen ñi nekk si dëkk bi ab dayoo si sëriñ bi waaw kon bu nu sëriñ bi yabalee si ñoom daa am yaakaar si ne danañ dem si ñoom
ak melokaan woo xam ne akuk dal goo xamante ni kii la ñuy wax ñoom daañu ko mën a dégg waaye bu ngeen ko seetloo dem nañ ba Baay Faal yi ay noon lañ am ci dëkk bi waaw na leen nit ñi wege woon na leen nit ñi fonke woon na leen nit ñi jàppe woon ñu ngi wëlbatiku di tuumaal seen bopp di tuumaal sëriñ bi waaw te loola day yaakaar naa du mission bi sëriñ bi santaane sëñ Muntaxa yaakaar la am ci njabootu Cheikh Fall ba doon sànni tàccu ma ne mooy ak sànni tàccoom ci liggéey bi ci Touba te man gëm naa ni waxtu bu nu fi defatee loo xam ne nii dégâts la wala doonte defuñu ko waaye dafa jaar ci ñun ba xew su boobaa rek musiba lay doon moo xam ne fa la liggéey bi mën na faa jare taxaw te loolu gàcce la ci yoon wi gàcce la ci nun Baye Fall yi loola nag Baye Fall bu ne war na koo moytu ëllëg ci biir ngay dox ñu aayale liggéey bi ngay dox ci mbedd mi ñu lay wax loo xam ne neexut te doo sa mën a fayu doo sa mën a jëf doo sa mën a def dara waaw loolee nag Baye Fall bu ne war na koo moytu waaw ndax xam ne li ma wax ne toog ci bànqaas di gor la rek bu bànqaas bi fàqee ñëppay daanu fi suuf nañ teey te bàyyi li ñuy def te amul dal te dellu ci suñ liggéey yañ amoon liggéey bii ñu def ko ndànk-ndànk ni ko sëriñ bi bëggee lii nag dafa war a àgg ci ñëpp fi mu ne wax nañ ni bu kenn génnati di dem di yow kese bu kenn génnati benn groupe bu mu génn te ñëwul ci kër sëñ bi départ groupe bu départ ci kër sëriñ bi melokaan moom war a am melokaan bu yiw la ñu dal lañ war a doon nekk ci biir oto buñ nekkati ci kaw oto yi mel ne ay ñu ma xam bu ñu génnati di ŋàbb ay ngànnaay yoo xamante ne kuñ jub da nga tiit ba doo xam looy wax ak ñoom bu ñu duggati ci biir kër buñ dàqatee nit ba mu dugg ci biir kër nañ wàññi ko dem bu ñu luñ bëti biir kër bu ñu toroxal jigéen moo xam mu sol lu bon moo xam mu léttu moo xam mu kifin ki nu fekk nga mel noonu nañ maslaa ak yow loola lépp bokk na ci li nga xam ne ci moom lañ digle bu kenn jàpp nit di ko laajub xaalis di ko alamaan li mënta ñàkk maanaam jàpp nit indi ko kër Cheikh Fall mooy mujj képp koo fekk ci lu mu war a nekk na nga maslaa ak moom bu fekkee ni nangu na ni bu demee këram soppi ko sax yow bàyyi ko mu dem këram soppi ko te yow nga dellu ci waaw li ñuy sàkk mooy tey ñu xëyoon suba ba ngoon duñ am kenn ku ñu jàpp ku ñuy indi ci kër sëñ bi jàpp gi moom mooy li war a mujj sëriñ bëggul nuy jàpp kenn di indi sëñ bi li mu bëgg mooy nuy maslaa ak nit ñi ba lam bëgg mu am ko ci ñoom waaye sëñ bi bu doon jàpp dong la bëgg day wax policier ak gendarme yi ne leen del ku ngeen romb jàpp leen ko waaw loola kon sëñ bi bëggul jàpp sëñ bi li mu bëgg mooy nu maslaa ak nit ñi ba li mu bëgg mu am ko sëñ bi bëggul ko toroxal kenn waaw muy góor di jigéen waaye jàpp ay xale fukki at ak ñett ak fukki at ak ñeent sépp bu nu xar ngan jàpp ci xale fukki at ak ñeent loo ko xoolee ba di ko jàpp ay bopp di luñ bët bopp jàmbur di dugg ci kër di topp nit di ko gëstu di topp nit di ko luñtu di ko gëstu bay dugg ci këram wala ngay yebal ay kii yooyu yëpp sëriñ bi da koo tere luñ dajeeg ci mbedd mi daal lu ñaaw nan waxtaan ak ña ko yor ba loolee ñu mën koo soppi suñ ko mënta soppi ñu fexe ba indi leen kër Cheikh Fall suñ mënut loola nu bàyyi toog te maslaa ak nit ñi te delluwaat ci jàmm ak nit ñi loola la sëriñ bi bëgg wala si ñuy xeex ak xoloo ko di tas yaakaari sëriñ bi lii daal nañ ci delluwaat bu baax a baax maa ngi tuubal ñëpp nag waaw bëgg ñu yaatal ko nag ñëpp jot si incha allah.